ñun nag ay jullit lañu ñun gëmuñu ku dul yàlla wóoluñu ku dul yàlla. man damay ñaan si yàlla. waaw moom mi waat nag li tax mu waat moom moo xam. musuma bëri koo xamante ne ñoo tolloo ñoo mës a bëral ñëpp ma daal la nga daal ma yaa ma sut. loolu waxi mbër la rek du yéen gis ngeen Papa Sow du maa ngi nii taxaw gis ngeen waaw kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek. amul benn mbër buy tax ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. bis bii moo ma jaral gisuma kenn ku dul Papa Sow. asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi amaan mbégte contentement yi ñuy suivre sur Kewel Info kon niñ koy defee à chaque fois jotaay lamb rek nee naa leen lépp loo xamante ni day nëbb wala ngeen bëgg rek mu leer dañ koy indi ndax wax dëgg yàlla du yem ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbër yi kese am na mbër yoo xamante ni dañoo nekk ci ruq yeeg ruq-ruqaar yi mooy xam nga genre yii nii gars yi dañ koy nam xam nga loolu moom moo tax tey ñu seeti ko ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb Saloum borom kuuru Baye Fall yi xaw ma nag léegi ba xam kuuru Baye Fall la indi xaw ba xam léegi kuur yi dañoo màgget xaw ma mais daal dañ ci waxtaan ak combat bi nga xamante ni moom la jëm ci diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Jokal pourquoi revanche ak xale yi fi nekk saf bu bëgg a dee jëlu leen Saloum daal ak fi mu nekk yëpp incha allah dañ ci waxtaan ñu gën a xuus ci affaire yi ndax comme mbokk internet yi koy nu ma koy waxee rek vous êtes les rois vous êtes les reines lépp loolu bëgg dañ koy def moo tax mi ngi nii toog Saloum maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay di sant yàlla di julli ci Seydina Mohamed di sant samay waajur di leen ñaanal fu ñu tëdd yàlla na leen gënal fi ñu jugee waaw comme ni nga ko waxee rek maa ngi sama ruq di liggéey di waajal sama revanche ak Jokal di ci ñaan ndam di bégal sama fans yi ndax dañ ma yàkkamti te dañ ma nam te saa dañ maa yónnee yàkkamti ma. Saloum dañ la fekk fii ci Excaf si Diallo ñu koy nuyu au passage ndax ñëw nañ fi ñëwati fa mais lan moo tax tey nga taamu Excaf dafa mel ni Saloum ba woon dafa mel ni luy bëgg a ñëwaat ndax tey dama gis ñaq bi fekk nañ la nga entraîné ba pare mais ba tey yaa ngi ñaq ak état de forme bi. waaw ma ci remercier Diallo ndax moom nit ku baax la te day jàppale ndaanaan yu bëri ñu ngi ci saal bi Tyson fi la nekkoon tey maag ñoom Eumeu Sène ñoo fi nekk xam nga mu waaw sawar di ñu jàppale waaw di ñu liggéey loolu métti ñu koy liggéey waaw kalaaf bi ma fi nekk moo ma yoroon may liggéey après ma xam ne fii daal moo fi nekkee dinaa dellu fi ma nekkoon ma ñëwaat fi continuer waat sama liggéey waaw. Saloum nga def 36 combats am 24 victoires 12 défaites mu nekk palmarès bu riche boo xamante ni macha allah tey Saloum tey ñu gis ni da nga bokkoon ci làmb ndax tey boo doon wax Saloum ku bëreeg Balla Gaye numéro 2 dugg ci kalaaf macha allah nga nekkoon ko xam te da nga daan fight mais tey léegi duñu gis Saloum bu faible daal lañ mën a wax Saloum boo xamante ni tey xàmmee wuñ ko lan moo waral loolu buñ ñëwaatee ci kanam Saloum mi bokkoon ci kalaaf Saloum mu doon bëreeg ñi nga xamante ne ay ñoom ñooy ay Garga Mbossé et tout mën nga see ñëwaat. waaw loolu mënul ñàkk ci jaam parce que amaana bu tolof yi amul woon xëy na faatu naa ndax ñi faatu gënuma leen mais su la ko yàlla tegee ngay jaam ju gëm borom da nga koy nangu après day weesu mais yaakaar naa ale boo gis day am retour mais sama retour Sénégal yëpp nañ ci teg seen bët incha allah. maa ngi waajal retour bu neex Sénégal waaw ndax Sénégal Saloum waxul ndax am pour man sax aw ma fi noonu pour man ñëpp ma bëgg ndax samay bis day neex moo ñëwee dinañ gis xeex dinañ gis bëre maay mbër boo xam ne mosuma machine mosuma bëre ñu ne cam waaw ma koy sante yàlla nag. te bu ñëwee ci 36 combats yooyu noonu 24 victoires 12 défaites dañ ciy tàmm ay combats ndax tey. 36 combats tey mënuñoo nekk tey di lim combat yëpp mais dañ ciy jël ay combats te buñ ci jëlee Saloum ak Balla Gaye 2 lan moo taxoon combat boobu. waaw bi may bëreeg Balla Gaye boobu maa yore woon làmb ji booy bi door a fël daan ay moroomam yëpp làmb boole ñu bëre muy booy bu am jom ndax bis boobu bu dul woon daanaan day daanu ndax teg naa ko lu mësul daj ci làmb. te jour boobu wax dëgg yàlla wane na jom fulaak fayda waaw c'est le meilleur gagne waaw mais combat boobu moom du ko fàtte ndax waaw combat Baye Fall la dajeel moo tax. boo temps yooyu nag Saloum borom kuuru Baye Fall yi la temps yooyu.
temps yooyu moom borom kuuru Baye Faye la woon. waaw mais retour bi mooy dàq. li may waajal soxna si. gisoo Diallo nee nañ ko nëbbu. ñu génn ci biti ñu waxtaan rek. te bañ a wone entraînement yi. mais ñu ngi liggéey loo xam ne incha allah buñ génnee rek dina leer. waaw Saloum moom ku ko xam ne moom day entraîné day liggéey te bu ñëwee day bëre fit jom fulla fayda te maa ngi préparé waroon ni Sénégal ay tolof la woon mais jeex na maa ngi ñëwaat ak lu bees tàq ñëw bégal samay fans bégal waa Sénégal incha allah. Saloum ci ñi njëkk a bëre calaf ci nga bokk. waaw man deuxième calaafu Gaston bi laa bëre. waaw. da nga doon toj. waaw kalaaf bi mooy ñoom Balla Gaye Modou Lo affaire yooyu deuxième kalaaf bi laa bokk mais boobu man maa ngi doon bëre kalaas mais kalaafu mbëru démb yi quoi boobu ñoom El Hadj Ndiaye 2STV ñoo ko organisé woon si laay daan ay kër jéen dooraat Golo Fall mu daanu ay manga 3 affaire yooyu. après ba nga première kalaaf bi yow yaa ko jëloon. dama ko gedd. moo taxoon nga gedd. waaw dama dem ba final lu ñu waxoon ci contrat bi Gaston respecté wu ko. deuxième calaf bi la wala. premier calaf bi jëluma final bi. final. Manga Junior moo ko jël. waaw moo ko jël waaw. final la daanee non demi final la ma daan. demi final boobu sax Saloum boobu est-ce que nekkoo ci woon meilleur gars yi doon la séntu. non boobu lu waroon am la parce que dafa taw ba sebet tombeel combat bi kees la woon gazon bi daa tooy ci biir xeex bi ak déplacement bi si la tarxiis ponkal la mu ñëw boofu sama kaw ma tëdd garaaw. après sa deuxième calaf bi. nag laa dem entraîné waat ñëw bokkaat ci calaf si la dajeek assurance bu Mbour daan ko daan Garga Mbossé gaañ Aliou Mané décision arbitre daan Super Étoile war a final waat ak Garga parce que après dañ defaat beneen demi final l'an 2000 bëre Garga. beneen demi final bi lan moo waraloon lool te Père Gaston Mbengue moom moo ko tëggoon. waaw parce que ñun suñu poule dama jël pay l'an 2000 poulam mu jël pay ñu waroon dajee final mu ne non day defaat demi final ki daanu fële ak ki jël pay poule bii la boole comme Super Étoile moo daanu fële mu jox ma ko demi final l'an 2000 moo daan mu jox ko Garga bi ma daan mu dem l'an 2000 Garga daan ko man ma daan Super Étoile ñu war a dajee final maag Garga encore après ci problème yooyu daal la Gaston jotee ak Père Birahim parce que contrat bi dafa waxoon affaire kase parce que mënoo bëri demi final mu fay la plus de 5 millions final bi mu bëgg la fay ay 4 millions naan la ku daan mu teg ci 2 millions. xaalis de. waaw loolu du xaalis sax mais final bi te finalu kalaaf moo ci ëpp xaalis man loolu moo doon sama honneur te boobu man dama ko daan sax man pour man final bi mu ngi sama loxo ndax ñaar ñiñ ko jox ñu bëre ko ñaar ñëpp maa leen daan ak Garga Mbossé ak Super Étoile ñoom ñaar ñëpp maa leen daan kon buñ bëree final bi man jël naa final bi ndax boobu ñaar ñi bëre final bi nga daan leen yow jël nga final bi. lan moo tax nga gedd yow. waaw loolu la rek dégg waxalu ndigalu say kilifa ne la kat kii contrat bi violé na ko bul bëre bëreewuma loolu la. yaa ngi woon sàkku xam-xam. waaw di toj yow Pape Birahim yow ak Pape Modou Lo ak Moussa Dioum mu nekkoon loo xamante ni mën ngaa ñëw ci moment yooyu noonu nga dund ak ñoom. non moment bu extraordinaire barke Serigne Bamba. di Père Birahim di Pape amul kiñaan dama daan yee 4 heures du matin jóg ñëw fëgg ma taal otoom yóbbu ma entraînement boobu super forme wow koŋ la ma daan wooyee. dama mbër day wow mel ni miir bi dama daan liggéeyloo ba mu wow koŋ waaw man su may bëree damay xam ne ki may bëreel maa ko ëpp doole. ci entraînement nga ko teg. ci entraînement laa ko teg ak ñeme liggéey lu métti waaw moom la ñuy liggéeyaat ñemewaat lu métti rek loo xam ne man damay tegoo loo xam ne damay leer ni benn mbër ñemewu ko tegoo ma koy tegoo day tax suma pour ñëw dal seen kaw incha allah. wax nga ko sànq Père Birahim ndeysaan chaque jour da nga koy wax que ni
am na tey foo jaar ak moom mais Père Birahim heure bu déggee ci waxam rek affaire bi ba tey yéen ni ngeen fa génnee daf koo xaw a déranger ndax maa ngi la ko doon wax tey bu nee tey Saloum Saloum daf ma trahir ak Pape Modou Lo ak Moussa Dioum xam nga mu doon affaire boo xam te ne moment boo xam te ne daf leen tàggat ci écurie nga ànd ak sa manager dem bàyyi ko est-ce que tey loolu tamit amul tey lu mu joué li nga xam te ne si sa carrière ba tey ndax amaan tey est-ce que nekkul bu nekkuloon Père Birahim tey boo nekkoon ci loxoom déggoo roi des arènes. waaw man Père Birahim pour man tàggoowuñu te maa moom war amu fa man Père Birahim du ma ko mës a war ndax ñu ngi déggante ñu ngi seq baay ak doom ba léegi ndax dara weesul mën na sax mujjee waat ci moom parce que sequñu lu ñaaw man dañ doon xeex ménager yi AC gloire yi dañ leen doon xeex ci làmb man Mbaye Thioune moo doon sama ménager bi may ñëw ci écurie Père Birahim ñuy xeex ne mbëri mag yi duñ bokk ci ménagement bi ba coow am ci moo waraloon kalaafu mbëru AC gloire yi gars yi ne ku farak mbëri mag yi duñ la jox combat ba El Hadj Ndiaye organiser benn tournoi ñun ñu nekk ci mbëri mag yi comme ay écurie Père Birahim ak yooyu ma jël sama licence ci Mbaye Thioune jox ko Père Birahim ñuy xeex loolu ba loolu dañ ci làmb ba léegi mbër mag ak ku mu doon nekk ménager loolu xeex nañ ko ba mu dëñ moom mu ne mënatul nekk ménager moom à personne. est-ce que nekkul tamit li nga def loolu la d'accord. non moom moo ne non moo waat écurie yëpp ne comme luñ doon xeex ñëpp daal léegi man ménager bi damay sonal ku ne na nga dem utiwaat ménager ma ne ko mu ne waaw mu jox ma licence bi dama ut ménager. boobu amul dara loo ko def. déedéet ma jël sama licence jox ko Père Babou nekke mook Père Babou duñ laale man loolu mooy suñu problème maak moom. yow xamoo woon ni moom ak Père Babou duñ. yàlla xam ne ni mosuma ko xam nekke ñoom ñaar duñ laale ma bëree ak Valdo jël reliquat bi jox ko Père Babou xam naa daa am xaalis bu mu ko waroon yóbbulu ko mu mer. man daal dama ñëw di jël entraînement mu ne ma à part tey daal demal say beneen écurie affaire yooyu ma la ko Père man nan moo xew mu ne ma waaw Père Babou nii ma la ko man daal xaw ma woon da ngeen jotee mais maa ngi jégalu te loolu jàppalu ma ko dara. donc Père Birahim moom moo la génnee écurie. waaw. nekkul ni yow yaa fa génne mais moo la génnee. déedéet loolu jëlewu ma écurie Père Birahim te loolu xam naa mer la woon rek mais moom. mësuma bëgg a bàyyi mësuma ko bàyyi ndax tey la may di gën a digal lu baax tey la may gën a xama di conseiller naan ma fonkal sa bopp gëmal làmb ñi fi nekk kenn mënu la loolu la sax di ma wax waaw mbër day jaamu yàlla mbër day liggéey gëm ay waajuram te vraiment moo gënoon tax ma gën a fonk samay waajur ndax su ma yor bu ma daan indil avance sama kanamu yaay la ma ko daan joxe ma teg mu ne yaayam loo bëgg ma la ko na jël lu ko neex sama yaay jël lu ko neex loolu lépp moo ko def ci man waaw ba tey sama yaay fu mu mësaan nekk damay gërëm te loolu la ma Père Birahim daan digal fonkal say waajur nangul entraînement jaamul yàlla muy sama papa nag wër yàlla baax na mën naa dem sax ba mujj ci moom. dem fi affaire yi tolof am ñu ne ma xale nga demal uti mag bu la jàngal bëre. ma tàmm Père Birahim xam ne champion la te ku sérieux la ma dem ci moom comme man bu ma nekkoon ci moom sama écurie laa jëm ma dellusiwaat sama écurie waaw mais yàlla baax na man dama koy seeti dañuy déggante téléphone vraiment sama papa la. doon nga fi laaj ki nga xam te ne moom mooy fëgg la su ma juumul da ngeen a bëri mu daan la. waaw mu nekk combat bu la gënoon a metti nga ne même buñ la fayul dara sax. jaral na la pour nga kiiwaat lan moo tax kon nga jël jokkeel ndax mosoon naa laa jël nga ni ma jokkeel ba may daan boobu dama yoroon tànk buy metti mu am ñaari croisé loolu mën nga koo expliquer nañ ñëw ci fëgg la ba tey ba pare. waa fëgg la ak jokkeel ñoom ñaar ñoo yem ci man ndax dañu doon mbër yoo xam ne waruñ ma daan sama carrière. ndax lan. yemuñu catégorie
maa leen dàq bëre maa leen ëpp fit maa leen ëpp sañ-sañ dañ ma daan fekk ma ci ay tolof bi dëñ dama bëgg a defaraat sama carrière effacer loolu parce que loolu warul bokk sama carrière. mais ba tey yaa ngi bëgg fëgg la. su ma damay daan jokkeel daan fëgg la may xale yi saas. kan moo la wax da ngay daan jokkeel daan fëgg la. incha allah ci kàttanu yàlla rek am ndam mais bi may bëre jokkeel Sénégal yëpp xam nañ ni dama tarxii ci saako yi. dangaa kii. te combat bi ñàkk digalu Père Birahim Ndiaye moo tax ma daanu ndax Père Birahim dale ma bul bëreeg moom ndax boo ne ko gëddee day daw ci saako yi bu ko fekk ci saako yi xaar ko ci digg géew bi boo ko jàppee ci géew bi da nga koy daan mais saa yi moo ko gëddee day daw ci saako yi affaire bi xam nga ma xaw a énervé nag saa yi ma ko dàqee mu daw ci saako yi ma fekk ko ci saako yi daw dóor ko ñu jëlante ma dóor ko tànk dëgg saako bi tarxiis ma dóor sama fes loolu lañ ko joxee victoire waaw. léegi tey est-ce que tey jarul woon booy yu saf yi nekk suñu kanam ñi nga xam te ne tey ñu ngi reñe di toj tey sa retour lu tax jëloo ci booy yi saf yooyu noonu nga ne da ngay jël Jokal. waaw Jokal làmba ñu boole rek ak li ma la wax moo ma bëgg a defaraat sama carrière parce que ñooñu bokk nañ ci xale yoo xam ne waruñ ma daan ci làmb su ma ci paree am na booy yu bëri fii bi ñuy toj maa leen njëkk a wax muñal El Hadj Diouf bi muy bokk bali di ñëw fii maa ne ko muñal Aline Sey 2 dama ko téye fecc ba doyal wër ko ndomba buddi ba ci kaw dóor suuf kon yëgoo loolu seetaanoo ko assurance bu mbuur bi muy toj mbuur bi mu ñëwee fii maa ne ko toogal muñ Garga Mbossé xale yi njuy wax yëpp ñi ma laalagul maa ngi ñëw ñëpp naa rek déggoo ma ñëpp nañ ñam kuur gi. est-ce que kuuru Baye Fall ba bu woon ba tey mi ngi fi. yokku cere dooli ñeex. man déggoo ma dama pare bu yàgg avant lii waaw allez day am retour bi day saf-saf waaw. ñu gis ni yow àdduna ñëpp la bëgg nga nekk koo xamante ni ndeysaan dañuy gis ni ñëpp dañ lay ñaanal Saloum sa retard est-ce que nekkul problème bi ngay am ak justice à chaque fois loolu moo tax retard ci lamb ndax di leen ñaanal bu baax a baax ku ci mel ni bébé Saloum di ko ñaanal yàlla mu génn ak jàmm ak salaam ñoo fekk si ñëwaat ak bébé Diène ak képp koo xamante ni rek yaa caabi de la féete ginnaaw est-ce que loolu tamit xawut a tardeel sa carrière tuuti. waaw mais tolof ñàkkul ci jàmm yooyu yëpp ay tolof la comme ni nga ko waxee bébé Saloum tamit xam nga maa ngi koy ñaanlu di ko ñaan kilifa yi di ko ñaan waa Sénégal ak askan bi nañ ko jàppale esa yi dafa feebar ci kaso bi mu ngi pavillon. da nga koo gis. waaw dafa feebar ba sonn mu ngi pavillon tëdd te Saloum bébé Saloum champion la. seeti woon nga ko yow. seetiwu ma ko mais maa ngi koy masawu bébé Diène jabeta ko fa dal moom it dafa feebar sonn te ñoom espoir lañ quoi am na luñ def ci askan bi am na luñ def Sénégal xëy na nag c'est la première fois nit day juum waaw juum nañ maa ngi ñaan justice bi ñu dawal leen yërmande xam ne ay xale lañ dañoo juum te amaana buñ leen jégalee dootu leen dalati waaw ñu jégal leen quoi surtout bébé Saloum dafi bàyyi jabar ak ay doom bàyyi fi njaboot ba pare mu ngi feebar ak pavillon na ko gars yi sénégalais yi procureur général maa lay ñaan dawal leen ko yërmande ministre de la justice waaw jàppale leen ay xale lañ xëy na dañoo juum rek xëy na buñ la yàlla tegeree loolu du leen dalati ma leen ci ñaanal tamit yàlla nañ ci dëñ waaw ndax jombul kenn waaw jombul kenn ku ne la mën a dal waaw passage la rek ndax foofu mën nga fa jaar baax mën nga fa jaar bon ndax danga fay jàngat université la rek waaw taw waaw. kon daal mën nañoo xaaraat Saloum bu bees boo xamante ni dafa ñëw uniquement pour jël si lu moom daal ci lamb. loolu moom day am dinaa ñëw jël si lu moom di ci sant nag ndax tay bi mu méttee gisuma ñu bëri dañ ma woon ginnaaw mais am na ñoo xam ne mësuñoo xaddi tey lañ may gën a jàppale barke Serigne Touba ku mel ni Djili bu borom Touba transit xam nga Mbaye Touré transitaire borom yëmbal benn barak waaw ay Tafa kii Saliou Fall surtout Alaaji Mansour Mbaye Cheikh Mbaye doomu Alaaji Mansour Mbaye Bour Sine waa benn tali ñaar tali Grand Dakar
HLM waagu ñaay Kastoor Jëppal Liberté 1 ba 6 maa ngi man gox bi ñëpp man lañ yaakaar quartier bi ma dëkkee amul mbër ku dul Saalum ñoom ñëpp nag mosuñoo xaati ñu ngi xaar lii tey xam ne ëllëg dinaa defar retour ñu ma ciy jàppale maa ngi koy waaj te incha allah maa ngi ñëw incha allah maa ngi ñëw. HLM instant bi Saloum ban taxawaay la comme la bëgg a taxawaay ndax gis nañu écurie HLM franchement dañ naan Saloum nag mais écurie boobu est-ce que da nga war a doxee rafet te tamit est-ce que Saloum tey pare na pour jël ay responsabilités am defar écurie bi comme bu fekkee bu jëree ay coach ay entraîneurs yu baax ndax tamit li ñuy wax rek say rakk dañ fay nekk te am na ñu bari bu ñu bëggee làmb ndax Saloum moo tax est-ce que tey loolu yaa ngi ci bàyyi xel. waaw écurie HLM man maa fi nekk ak sama grand Modawa ak suñu mag buuru tan ak samay jarbaat samay rak xam nga boo yu ma yéene tamit nekk sama ginnaaw ay bugaan xam nga booy bëri ñu sama ginnaaw nangoo ànd ak man liggéey comme ni may daj ñiy saal noonu la ñuy yeewoo 4 heures du matin ànd ak man géej di ma gunge ci li may waaj ñoom ñëpp ma la ñuy ñaanal yàlla buñ ci tooy xam nga te coono bi ñu attan ko ba lu ñu souhaité ñun ñëpp ñu may ñu ko muy année bi suñu écurie jël meilleur de l'année incha allah te gëm naa ni dinañ ko liggéey dinañ ko prouver ba HLM jël ko incha allah waaw. Papa Sow ak ki nga xamante ni moom mooy nu mu tudd Papa Sow Siteu mu nekkoon combat boo xamante ne ñëpp xam nañ ni Covid bi moom moo handicapé lépp combat bi mu war a nekk le 5 décembre incha allah te yow ñëpp xam nañ ni làmb rek ngay def ñaari combat yooyu noonu nga ko gisee Papa Sow Siteu combat boobu noo ko gisee. waa combat la surtout ci Papa Sow combat la ci moom te combat bi combat bu mu waru ko yéexal combat bi war na ci attan yaramam war na ci gaaw war na ci xeex waaw parce que mooy maye sens su daanee booy bi du ko wàññi dara bu ko booy bi daanee day dem ba ko fi na góorgóorlu rek te xam ne xale bu ku xam yaakaar lay bëreel xale bu waa jàmm gën yëpp nekk ci ginnaawam xale bu gëm boobam tamit waaw bu nangoo liggéey waaw c'est le meilleur gagne waaw. Siteu yan avantage la am ci Papa Sow. Siteu lu mu am ci avantage ci Papa Sow mu bëre waaw Papa Sow avantage bi mu am ci Siteu balaa muy bëre na ko fexee touché ba ku dal ko rek parce que xale yi moom ku nga la ñuy duma ku ci jël ku bu dal day jaxasoo waaw. ñoom ñaar seen état de forme yi gis nga leen ñoom ñaar. ñoom ñaar ñëpp macha allah waaw ñoom ñaar ñëpp a liggéey waaw mais kii expérience lay jaay à la jeunesse comme ni nga ko waxee rek waaw. beneen bi mooy ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ak Boy Niang nan nga gisee combat boobu. waaw combat la rek ndax Boy Niang ndaanaan la kul fadirik Tapha Tine champion bu tardé la. ba pare da nga bëre ak moom daan ko 5 secondes. waaw loolu mbapat la xam nga maa moom bëre nañu Assane Diouf mais man dama mën a bëre. non yow kay macha allah. waaw man du moom rek ndaanaan yu bëri ay Papa Sow gaa yi bëri mbapat benn guddi laa leen daan tër ñoom ñëpp ay Maam Góor Diouf Papa Sow ay Moussa Dioum gaa yi samay génération Tafa Gueye ñëw naa mu may arbitrer mbapatam Fass ma daan ñëpp ba dëkk kenn ñemewul daaneel sama ndënd ma tekki sama ngéem di ñibbi dinaa ñëwaat. sa combat ak Tapha Tine nan la demee. non Tapha Tine relance la ma jaay xëcc ma ñëw dal ci kawam yokkal ko plaqué mu tëdd. 5 secondes. waaw. léegi ku daan 5 secondes ndeysaan moo tax làmb waxul dëgg Saalum combat boobu nan nga ko gisee comme que yow bëre nga ak Tapha Tine Boy Niang lan mooy avantage am ci combat bi. na gaaw rek te moytu bañ a jël coup bu ma doon moom daal na bañ a jël coup kaaw coup nag bu ñëwee bu ko mbër bi jël mbër doo ragal coup yëpp ndax man des fois rek may dóor coup ma jël ko xam nga li wax ma koy jël
su ma ko jëlee dinaa am ndam li ma bëgg wala dinaa la dóor coup boo xam ne su ma la ko dóoree dootoo pare da ngay pare ci làmb ji ma jël coup boobu pour dóor la ko mais coup kaaw saa yu ma ko séenee muy ñëw du ma dal dama koy esquive bu ma dalee ma daanu nag waaw ndax mooy too jël coup bu koy gaañ rek nag gaaw bëre Tapha Tine tamit xam naa du ko may dara ndax daanaan la te champion bu tardé la. champion bu tardé la. waaw ku dem ba doon xëccu roi des arènes demaat wàññeeku mayaat xale yi saas ba amaat ci ay tolof tolof kon daga dem bay dem wàññeekuwaat ba pare bëgg a demaat moo kii tamit dane moom day dem force moo tax combat bu neex Sénégal lay doon waaw te kenn du may sa morom dara waaw. nan nga gisee booy yi ñëw fan yi génération bi booy yi nan nga leen gisee ndax yow da ngay dund làmb. waaw gis naa ci booy vraiment booy gëm nañ làmb te nangu nañu entraîner nangu nañu liggéey damay dajeeg booy fajar mais dañuy liggéey moo xam ne ñii bëgg lañ bëgg nañ làmb sport dafa neex même bu dul bëree sax gis nga sport jàpp nekk ci forme dafa neex waaw day yokk wér gi yaram xam nga fan bu gudd te da ngay nekk à l'aise waaw moo tax ku yàlla di may jot rek nga mën ko di am nekk ci forme neex na torop waaw. su ma ne laa Franc lan nga may wax. Franc waaw ndaanaan la Franc ndaanaan la sama gaañ la dañuy toog di waxtaan mën na bëre te champion la na gën a yokku rek te xam ne am na lu koy xaar ci carrière am waaw. Diène Kaïré. Diène ndaanaan la ndax doomu champion la doomu champion moom bu gëmee papam ku ko dàq bëre amul na dégg ndigalu waajuram rek topp ci ginnaawam mën na sori ci làmb de waaw. Quench. waaw moom it ndaanaan la mais bërëm dafa yéex te dama gis ci moom benn faute su jàppul ngemb du bëre te loolu erreur la bu dajeeg sama gaay yi dañ koy dóor ba mu toog waaw buñ ko xañee jàpp rek dama gis bërëm day yàqu te mbëre warul buñ jàppul bëre day bëre mbër dafa war a bëre lépp bu jàppee loos bëre bu jàppee loxo bëre bu jàppee tànk bëre bu jàppee ngemb bëre bu séenturee bëre mbër dafa war a mënee lépp mais nu saa yoo jàppul ngemb rek da ngay réer loolu du mbër na gën a contact gën a jàngaat bëre ñu ko jege it tamba te doon ay entraîneur am ñu gën ko jàngaat rek ndax am na job ñeme na entraînement te day indi doole waaw. soq tamit ndaanaan la day ñëw fii ci salle bi dañuy entraîné ndoo mook magam bi yëpp jat li ñun ñëpp fii waaw maa la ñuy conseillé parce que man Pikine laa juddoo doomu Pikine laa am ñu ngi liggéey soq mu ngi liggéey même jour bi ñuy taxawal sama combat bi maa ngi ko gis stade muy bàkku nekk na ci forme ma koy ñaanal yàlla nam combat yàlla may ko ndam waaw. Fils de Balla. moom it ndaanaan la ay Youssou Ndour Fils de Balla gis naa combat bi ak kii. général Malika. vraiment am na ndam lu bett Sénégal sax ndax général Malika man combat boobu yaakaaroon naan du yombee noonu même bu koy booy bi di daan dina métti mais booy bi ñëw war na ko ni xale laa bu gëm sama bopp xaaru ko may ko dara moom it yàlla na ko jik am yeneen ndam yu topp ci kawam. noo gisee Ada Fass. Ada Fass combat bi dama mel ni dafa bàyyi mëninam ndax Ada Fass nekkoon na booy bu weex bu dul daawul xaar mbër mais combat bi da ci xaar tuuti patience mais ximaliku na ci bim jëlanteeku ak Tapha Mbeur si la ximaliku far dóor ku bi dal waaw indi na doole indi na entraînement booy bu nangoo liggéey la moom yàlla na ko yàlla gën a jàppale rek mu topp ndigalu Tapha Gueye moom ku ko déggal li nga mën a bëri waaw. boo gisee Jackson Junior. Jackson Junior moom miinu ma ko bu baax. bëreeg Naar Sokaas. combat boobu waaw seetaan naa ko nii rek. waaw nañ prouvé rek lamb ji moom yaatu na quoi ndax ñëw ñi ci xaj a bëri waaw. kon daal am na booy yu mën a bëri. ñu mën a bëri
barke Cheikh Ibra booy yu mën a bëre am na boo yoo xam ne moom bu ma jógee ci tolof tolof yi bëgg naa leen may saas. ñi ma lim la ñi ma. non dama am envie am na ñu ma am envie. non dama am envie dama gis ñu ci mën a bëre ñoo xam ne am naa envie bëgg a bëre ak ñoom. comme ñan. waaw bàyyi ba ma pare rek. da ngay bañ dañoo ñu ne da ngaa préparé. waaw bàyyi ba ma pare su ma paree ci lu ma jublu ba pare dinañ ci waxtaanat. waaw ma ne nag léegi pare naa pour diw ak diw ak diw waaw. Omar mbégte contentement di waxtaan ak yow ndax li may wax rek chaque jour man damay am contentement ndax boo gisee mënu maa def émission te boolewu ma la ci nga nekk ku baax ko xam te suma xarit nga su ma la soxlaa émission rek danga naa ma yow ñëwal sama sœur nga di la ñaanal yàlla rek tolof tolof yi mu yam fi yàlla may la jàmm nga ñëwaat retour bi nga defoon bu gën loolu ci barke Seydina Mohamed yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def di ko bëggee nag bu baax a baax suma grand Keba Kanté maa ngi koy bëggee waat nag bu baax a baax. moom tamit suñu gaañ la waaw mu nekk ku baax ndeysaan ku baax ko am. mais damay bëreeg doomam. moo tax bëgguma ko sax di tudd. mais Keba Sénégal la mais Keba Sénégal la. waaw moom daa tëddee ñaaxaanaay comme man ak doomam ñooy bëre mënuma ci wax quoi. yow gaynam nga. mais sama gaañ Keba moo tax ma xam la. moo tax Sénégal yu bëri tey bu ma demee bay bëre. moo dox ci Fallou Ndiaye ne Saloum mu ngi liggéeyaat jox leen ko combat mu bëre ma ne waaw war naa bëre mais balaa maa dem bëgg naa defaraat sama carrière mooy erreur yi ma daan ma xool nu ma koy dindee waaw loolu la rek après bu weesoo mu seeti leneen ma seeti leneen mais man boo ma daanee man maa mel noonu soo ma daanee te leer na ma ni daan bi ma daan waroo ma ko daan. damay bëgg nga daanaan ma mu leer wala ma daan la wala ni damaa juumoon looloo ma indiwaat ci Jokal bii baa nag sama bëreeg moom maa ngi koy ñaan na liggéey indi forme indi doole Jokal maa lay ñaan nga bëre indi forme indi doole te nga am sañ-sañu taxaw ci diggu géew bi ñu bañ a jege saako bañ a jege dara ñu leeral combat bi incha allah. yàlla may ma jël bu gaaw bu yomb sa kaw nga xam ne man sa grand la maa la ci jiitu maa la ci mën incha allah. mbokk yi Fallou Ndiaye production moom moo taxawal loolu Jokal ak Saloum mooy l'homme des grands événements mu nekk xale boo xam te ni dafa nekk si yoon nee naa la yow arène nationale dafa mel ne Balla Gaye ak Modou Lo nga fa organisé woon ngir yàlla nag war a suur xam naa ne combat bi moom mooy dàkk mais di la félicité wat nag bu baax a baax di félicité promoteurs yi tëgg yëpp en commençant Fallou Ndiaye suñu PDG mi nga xamante ne kenn du moom Assane Ndiaye xam nga Dieye production ñoom Baba Diaw ñëpp daal ku lim juum mais daal ñoom ñëpp daal gàcce ngalaama daal Pape Thialis Faye tamit ñuy waajal combat am Boy Niang Tapha Tine tamit balaa loolu nag en route vers le 5 décembre ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow Siteu Pape Do Fall mi nga xamante ni événement bu ne def na ko fi daal di ko ñaanal yàlla bis boobu mu dugg ci bismillahi rahmaani rahiim bokk internautes yi amuñu seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay ci barke Seydina Mohamed di leen bëggee nag yéen ñëpp gis nañ encouragement yi mais kon li may waxee rek waa diaspora amuñu seen fay yàlla na leen yàlla fay dama jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo El Capo Bamba El Capo tey moom laa may émission bi ko koy góoru Siga Jonn ak Fata suma xarit Omzo ñoom Papa Lay ñoom Tony ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu parce que da ngeen ñoo dooleel bañ xam ko li ñu naan rek xam nga dooleel jën ndox mais da ngeen ñoo dooleel waa diaspora mais nag sëñ Bass maa ngi lay ziar bu Kër Massar kenn du yow baax nga gis na ni ngeen ñu encouragé di wax nag gars yi nag Kewel Info nee naa leen woon commencé wul woon danoon fa mais nag commencé nañ di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy jàppale Saloum looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy may wax waa Bentali ñu wàcc waa HLM waa Ñaatali Grand Dakar waagu ñaay Grand Dakar Liberté 1 ba Liberté 6 Jëppal ba Kasor Angul Mousse Colobane maa ngi woo ñëpp ne leen bu ñu Fallou Ndiaye gën a gore bisam na stade fees del ñu wone waat ni retouru Saloum ñëw na ma daan Jokal ci ay seconde ñu ñibbi incha allah. yomb na may remercier encore Mbaye Touré borom yëmbal benn baraak. yow kooku maa moom ñoo dëkk Mbaye Touré. aw ma fayam nag maa ngi koy bàyyi ak suñu borom yàlla na ko yàlla fay kooku dafa sonn ci man. maa moom ñoo dëkk. nee ko Saloum mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm.
maa ngi ñoo dëkk mais xaw ma ko. déggoo ma Mbaye Touré transitaire la borom yëmbal benn barak doomu nday Saalum moo may yor moo may jafayal Saal moo may jox ma lekk moo may jox ma naan entraînement nelaw la ma sant kase lépp lu manqué muy ndil ma bañalu ma dara lu mu bëggaat rek ma dellusiwaat bégal samay supporters bégal ko loolu rek la namm ci man waaw di sant nag koo xam ne moom bëggul sax moo koy tudd kooku mooy sama yaay mooy sama pap commerçant bu mag la nekk marché HLM borom Touba Fall Elas Fall moom mooy sama kilifa mooy sama lépp waaw moom daanaka lépp moom la man dew ma ci sëriñ dew ma dara entraîneur lekkal tëddal lañ ma sant ci loolu laa ma sant ci loolu laa ne waaw ñi may jàppale ñëpp nag Buur Siin waaw mu ngi nii waaj a dem Casamance Guinée ñoom ñëpp ngir sama ndam. ngir Jokal. du Jokal sama retour lañ wax du Jokal de déggoo ma retour xam nga nag ne 24 victoire bii paa dama bëgg retour 24 victoire sans défaite. mais est-ce que loolu kon defee kon daal da nga koo bëgg a nëbb. non jeex na tàkk. defee di jeex na. waaw dañuy yokk cere dooli ñëw. incha allah waaw dina baax incha allah. kontaan naa ci yow. waaw sant le Sénégal ñëpp di ñaanal Sénégal yàlla na jàmm bi yàgg. Covid bi gën ñu abal ñu dëkk jàmm élection yi am ci jàmm mu jeex ci jàmm c'est le meilleur gagne am na Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. waaw ñu bokk ndey bokk baay xam ne benn gaal la rek bu tojee ñëpp dig kon nañ ko gën a defar di ñaanal Sénégal yeeg ñëpp kilifa diine yëpp nag su ma limee juum di leen sant yéen di leen ñaanal waaw seen émission bi yàlla na doon meilleure émission du monde waxuma la di Sénégal mais du monde incha allah jërë ngeen jëf. ñun nag ay jurit lañu ñun gëmuñu ku dul yàlla wóoluñu ku dul yàlla. man damay ñaan si yàlla. waaw moom mi waat nag li tax mu waat moom moo xam. gisuma bëri koo xamante ni ñoo tolloo ñoo mës a bëral ñëpp ma daal la nga daal ma yaa ma sut. loolu waxi mbër la rek du yéen gis ngeen Papa Sow du maa ngi nii taxaw gis ngeen waaw kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek. amul benn mbër buy tax ngemb koo xamante ni ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. bis bii moo ma jaral gisuma kenn ku dul Papa Sow.